muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islaamiya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole kook njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. silatu rahim askanu njaxate di kuréel guy yëngu ci jokk ak bokk ak dimbalante ñooy yëgal seeni membre ak képp ku bokk ci askanu njaxate ak noo ci mën a bokkee ndajam gont mu ñuy amal ca Touba Sam ajjuma ji nu jëm doon fukki fan ci tamxarit dëppoog le 26 juin ñu koy amale ca kër sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Abdullahi moom sëñ Amsatu. képp ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woote ci 77 616 03 31 77 616 03 31. asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames juróom-ñeenti fan ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub alxames bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man moo war ko. ñaanuk bis bi yow yàlla miy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati suñu xol jëmee ko sa topp. allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. ayab bis bi sunu borom wax na ci alquran ne ña ragal yàlla ñooy muñkat ya ña dëggal di jaamukatu yàlla di joxekati alal ngir yàlla tey sàkku njëggal ci waxtu njël. suratu ali imran aaya fukk ak juróom-ñaar. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi jëleef na ci ibnu abbas yàlla gërëm leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee madina daf leen a fekk ñuy war ab bis maanaam bisu fukkeel ci tamxarit ñu ne ko bis bii day bis bu màgg la ci la yàlla muccalee Muusa labal ci ñooñ firawna. Muusa daal di koy woor ngir sante ko yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen maa leen gën a yey ci Muusa daal di woor digal jullit ñi ñu woor. xadis bi Buxaari nettali na ko. an ibni abbas radiallahu anhuma qaal anna annabia sallallahu alayhi wa sallam lamma qadima almadinata wajadahum yasuumuuna yawma yaani ashura fa qaalu hada yawmun azim wa huwa yawmun najallahu fihi muusa wa axraqa ala firawn fa saama muusa shukran lillah fa qaal ana awla bi muusa minhum fa saamahu wa amara bi siyaami rawahu albuxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h28 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar kafe kese gu raxul dara ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle ak kafe gu ànd ak poobar ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95
wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. Silatu Rahim askanu Njaxate di kuréel guy yëngu ci jokk ak bokk ak dimbalante ñooy yëgal seeni membre ak képp ku bokk ci askanu Njaxate ak noo ci mën a bokkee ndajam ngont mu ñuy amal ca Touba Sam ajjuma ji nu jëm doon fukki fan ci tamxarit dëppoog le 26 juin ñu koy amale ca kër sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Abdullahi moom sëñ Amsatu. képp ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woote ci 77 616 03 31 77 616 03 31